am na jigéen ñu bari dañuy dem ba am perte yoo xam ne day verdâtre am na perte yoo xam ne day verte ba commencé dugg ci jaune am na ci ñoo xam ne day def seen kanam di xesan am na ci ñoo xam ne day gën a yokku am na ci ñoo xam ne sax day dem ba jàpp naq bi di métti képp koo xam ne day am perte yu verdâtre comme ni mu ko laajee en plus muy am odeur jàppal ne da nga am benn infection sexuellement transmissible bu ñuy wax trichomonas jusqu'à preuve du contraire. Trichomonas ñu naan ko trichomonose urogénitale infection sexuellement transmissible la boo xam ne benn germe bu ñu naan parasite moo koy joxe ñu naan ko trichomonas vaginalis. képp ku ko am na protocole traitement bu simple boo xam ne soo demee ci poste de santé bi dañ la ko defal mu tane ci diir bu gàtt. vous allez me demander lan moo koy joxe ku ne xam na ne IST yi maanaam infection sexuellement transmissible yi seen facteur de risque yi ci gën a ràññee mooy koo xam ne day sëy ak awra yu bokkul te bu koy def du sol protect